doon bi xaraam man Cheikh Khadim ma ne sëñ Tuubaa yonent bi alayhi salaatu wa salaam fi ka gaxa boyee wayu ñàng woowu way doy waar la ko gaxa boyeen di ko saaga ak a bii ci ngel yonent bi def ne képp ku ma indil boppam moo la ajana ba ko déggee xam ne yéen tubaab bi dafa gaaw daw tuub wayu jekk wayu jekk ah sëñ Tuubaa nekk fii nga xam ne lu yonent bi doon jël saxaaba yi ñu jël ay nit taxaw jox moom ñaaw nga gis ay murid yi taxaw di dëggal lañu wax ak nan lañu wax dana ñëw yéen a ñan yéen ñi koy dëggal ak kay wax loolu yéen a ñan na ngeen xam ne ñun dunduñu leen nekk leen ci suñuy xol gisuñu leen ci suñuy bëti xol ak suñuy bëti kanam Sëñ Tuubaa ku ko wan ginnaaw gis yaa ngi dem suñu war ma doo ci xam dara boo demee ci xasida léegi nag biru da nga fekk Sëñ Tuubaa di wax noonu yéen ci bi yàlla si daal wax bi tàgg jër wax bi tàgg jër lay wax ak ñoom léegi nag da ngay gis bu yàbbal nag taxaw naan waaw ceeb laat bu nee na Sëñ Tuubaa kenn du ko xeexal kenn du ko xuloon ndax mën naa fayal boppam man la déedéet bu demee noonu xam nga lu tax yow da ngay fexe ba Sëñ Tuubaa ginnaaw mën naa fayal boppam yow doon na leer Sëñ Tuubaa ji di sa jëmm ginnaaw Sëñ Tuubaa def na ak yeer boppam sa jëmm ba nga gëm